jërëjëf mbokki internet yu ñu suivre seen site d'information Sénégal 7 ginnaaw ba ñu leen nuyoo bu baax a baax di leen ziar di am mbégte booy kontante ñoo fi nga xamante ni mooy terrain 5 bu nekk ci Grand Théâtre ñoo seet si un international sénégalais qui a fait ses débuts à l'académie Diambar de Saly, natif de Ziguinchor, actuellement sélectionné par Kaba Diarra pour la Guinée pour défendre les couleurs de la sélection nationale. moom lañu ñëw waxtaan ak moom ci début am parcours am ak lan moo tax Aliou Badara Baldé def U17 U20 U23 récemment avec le coach Demba Mbaye choisir Guinée pour défendre les couleurs de la sélection nationale moom lañu ñëw waxtaan ak moom mu wax ak lan moo ko motiver pour mu choisir Guinée. Aliou ginnaaw bu ñu la nuyoo bu baax a baax di la jaar ñoo ngi lay dalal ci suñu site d'information Sénégal 7. maa ngi sant maa nuyu ñëpp Ngom di nuyu waa Sénégal képp ku nekk ci Galsen bi Europe maa nuyu ñëpp sant yàlla. Aliou mën nga ñu retracer un peu sa parcours. waaw mën naa wax sama parcours. man kii laa nekkoon Casamance laa juddoo. Adiane laa naaw Bignona laa juddoo. mais sama parents yi Adiane lañuy dëkk. et tout ça benn village bu nekk côté Ziguinchor. après Ziguinchor laa yaroo nag. si suma côté famille maam quoi. sama famille yaay foofu laa nekkoon. di football quoi di football en même temps di football. man nekk benn centre de formation boo xam ne dañ koy ne FAB quoi dañuy yar xale yi et tout ça. dama fa demoon nii après ñoom ma neex leen ñu ne ma nekk foofu parce que xale yi dañu ma bëggoon foofu quoi. foofu laa débuté après ñooñu ma wax leen lu ma bëgg ma ne leen football laa bëgg ñu ne ma. football dafa ànd ak jàng. sport étude quoi. waaw ñu ne ma léegi bu fekkee football nga bëgg dañ lay dugal école de foot. lépp luy dem si football dañ la koy kii quoi. mais yow tamit da ngay continuer jàngaale. ma ne leen amul benn problème. après gars yi si la ñu def tout defaral ma extrait yu bees. ñuy dugal ma école de foot ma dem si école de foot Aïssa Casa laa nekkoon dama commencé Casa yàggul après si lañ ma école de foot Aïssa day def test jàmbaar quoi. après si laa dem école de foot Aïssa ma nekk foofu war ma def test jàmbaar nekk foofu di entraîner ba yàlla def ma am test jàmbaar quoi. test jàmbaar ba nee na nga dem jàmbaar. jàmbaar maa dem foofu 2014. 2014. waaw maa am 12 ans. 12 ans. après nga def fa combien d'années. jàmbaar def naa fa 7 ans 2020 laa génn jàmbaar. 2020. waaw année bi ngay génn jàmbaar yaa ngi newoon meilleur buteur nga fi bàyyi. waaw année boobu maay commencé presque mun naa boobu laa commencé jouer championnat comme titulaire. championnat Sénégal. après départ Baba Dieng bi nga jël relève bi. waaw nekk meilleur buteur je pense amoo. waaw amoon naa fi ay 4 bi. 4 à 5 buts 5 bi waaw. après nga signé sa premier contrat professionnel avec. Feyenoord waaw. nga jugee jàmbaar dem Feyenoord contact bi naka la demee entre jàmbaar ak Feyenoord. en fait man dama nekkoon di tëdd si guddi bi Bokar Seck woo ma doom seer mu ne ma bul joué ma sa kii bi Mbour Petite Côte bi da nga war a voyager ma ne ko non amul benn problème. ma ne ko ba ma joué match bi parce que entraîné naa ba kii. te instant nii commencé nañ championnat rythme bu baax. te instant yi gars yi mën naa tamit yaakaar nañu ma yaa ngi gis parce que comme premier match bi ni ma ko joué ak deuxième match bi. c'est normal ñëpp ñu may xaar. après si laa ko ne amul benn problème ba ma joué match bi. ba ma joué match bi nag ñu war a joué at
ñu naat Jaraaf si la ma naw bu joué ma ne ko non bay ma joué parce que semaine boobu noonu laa voyagé pour dem kii. nga dem Feyenoord nga dem Feyenoord waaw. dafay essai. non bay dem Feyenoord nag dañ ma wax da ngay dem pour signer. da nga ñëw signature. waaw dañ ma ne da ngay dem signer parce que dama dem def une semaine entraîner à équipe bi entraîner wu ma sa équipe bi dama daan entraîner individuel di def ay test physique ay test kii pour gars yi xool suma cardio bi. est-ce que am ma benn kii nii quoi di xool test pour xool. est-ce que am ma problème. moo defee test bi ba pare si guddi bi lañ ma woo ñu ne ma tout est ok si aujourd'hui 17h ngay signé quoi. bu ñu la waxee loolu tout est ok lan nga yëg lan nga yëg. da nga sentir non dama xalaat lu bëri parce que da ngaa génn foo xam ne dafa sori. nekkul sa Dakar nekkul ville. nga jógee ba comme ni ma ko waxee Adiane. Ziguinchor nga béy foofu yëpp jógee romb Gambie ñëw ba Dakar dem ba Kaaw soo xalaatee ak loo bàyyi sa ginnaaw quoi. nga am benn ouf de soulagement benn soulagement quoi boo xam ne ma ne mën naa wax yàlla lu ma bëggoon ma koy jox si yoon ma bëggoon quoi ma si teg naak naa. nga dem Feyenoord début bi comment ça a été. waaw bu ma demee Feyenoord nag damaa egg ma fekk seddaay bu doy waa. Sénégal amul seddaay quoi ma dem foofu seddaay bi ñemewu ma muy sedd may loox may yàkkamti dugg si chambre yi ndax seddaay quoi mais au fur et à mesure may dem 2 semaines 3 semaines après commencé min rythme bi mais vie bi foofu ça va gars yi mooy loolu ñëw naa ñi accueil ma nice boole ma am nañ benn team manager bu tudd Franck kooku mooy gérer yëpp jour yu bees bi ñëw ak bu ma demee Feyenoord daal sentir naa sama bopp. nga jógee Feyenoord après nga ñi àll Belgique. waaw bu ma jógee Feyenoord nag. man ko su bu ma indiwoon Feyenoord. année saison bi mu jeex année boobu la bay quoi léegi far mu tombé man ma am fêlure quoi genou. ñu opéré ma léegi far ko su bu bees bi ñëw. bu mujjee ñëw. mu ñëw après si la ñu am quelques problèmes affaires yooyu noonu. en même temps commencé guma entraîner. après si laa gis directeur bi ma ne ko coach bu bees bi man du ma mën a entraînement moom parce que bokkuñu même langage quoi. après si laa ko wax il faut ngeen abal ma prêt ma dem jouer quoi. pour nga am temps de jeu. voilà. après moom loolu moo tax nga dem Belgique quoi. waaw loolu moo tax ma dem Belgique comme si gaañu laa jógee. mun ma woon ñëw jouer direct te équipe réserve Feyenoord bi mun naa wax am na niveau mais xam naa man suma niveau dépassé na foofu quoi. sa niveau dépassé na foofu. waaw comme yu Bou Siteu yi quoi dépassé na foofu quoi. comme yu Bou Siteu yi. waaw. après nga dem Belgique après Belgique nga dem après benn saison bi ma yaa ngi dem ban équipe nga demoon sax. après bu ma demee Belgique nag dama fekk 15 matchs moo leen dese. parce que Belgique 2e division laa demoon. fekkee leen 15 matchs moo des. Belgique ñoo naa ñu def ma confiance. coach bi ma fekk foofu bëgg ma mu joué loo ma. match yëpp laa joué ba mu des ñaar ma si des parce que comme prêt laa ñëw bëgg ñu jël risque boo xam ne dinaa gaañ wala kii ñu génne ma si kii bi pour ñaari match yi quoi. si feuille de kii après si laa jógee foofu delluwaat Feyenoord. bu ma delloo Feyenoord même coach laa fekk foofu. même chose ñu dugg hivernal woowu ma. ma dem hivernal ak équipe réserve yi. commencé def sumay match ba. mercato bi tijji si laa gisaat directeur ma ne ko il faut ma dem prêt quoi parce que mënu ma toog si équipe réserve de jouer te joué wuñu dara quoi. après si lañu ma abale benn équipe bu tudd Dordrecht bu nekk 2e division Hollande. foofu laa dem mi avant décembre ma joué foofu ba décembre. ma ñëw sélection U23 mooy suñu match ñu naa Burkina Faso. ñu joué suñu match aller retour yi. ba ma delluwee nag. si la sama agent contacté ma mu ne ma. da ngay dem Nice quoi. mu ne ma da ngay dem Lausanne. am na club non dafa ma njëkk a wax am na ñaari club yu la bëgg a France Ligue 2. ak benn club bu nekk Suisse. Ligue 2 te man Lausanne xamoon naa ko parce que demoon naa foofu ba ma nekkee xale. maa ngi fàttali 2016. dem naa foofu noonu def test quoi. après ba ma nee Lausanne mu expliqué ma projet yi nii ak lii la ma toog ma xalaat avant ma koy jox suma accord. ma ne ko waaw. léegi il faut que ma wax coach Lausanne pour ma mun a xam quoi. parce que jour pour man soo dem feneen il faut nga am accord coach bi. ñu bu ne directeur bi mun na la bëgg kii bi mun na la bëgg. mais coach bi mun na la bañ a bëgg tamit te man loolu laa bëgg a wax yeneen joueurs yi soo dem fenn il faut nga am contact. nga waxtaan ak coach bi
pour mu wala lu leer. mu nekk un conseil pour les jeunes joueurs. voilà boo demee foofu nag yegg naa Lausanne ma def suma transfert. dem naa Lausanne ñëw naa première une semaine yi entraîné ak équipe bi. 2 semaines 3 semaines ma bokk si liste bi mais coach bi géoloo ma mer quoi après si laa woo suma agent ma ne ko lii la waxante wu ñu woon lii. mu ne ma noo jëlee sa temps. après si laa jël suma temps deuxième match bi géo ma tamit ma toog patiente. le troisième match mu dugal ma presque fin temps ñu ne 1-1 ma dugal. après depuis boobu laa gëj a génn si équipe bi quoi. ma nekk di def ses performances. après si laa nekk presque mën naa maa nekkoon leader équipe bi. leader équipe bi quoi. waaw nekk métronome équipe bi. waaw nga jógee foofu daal di dem OGC Nice. waaw foofu maay ñëw foofu mois de janvier. presque mën naa kii Lausanne 6 mois rek laa def presque 4 mois. parce que damaa ñëw janvier. ma tëj juin. léegi ba ma tëjee juin. après si lañu ñëw préparation. ñu ñëw préparation pour saison bees parce que dañoo monter Ligue 1 quoi. dañuy teel a dem Belgique Suisse ñu commencé hivernal après si lañu joué ak waa Nice. match amical xam naa match amical bi ma def lu. waa Nice mais ñoom yàgg nañ ma seetaan parce que match bi boo jeexee directeur bi loolu la ma mu ne yàgg nañ la seetaan affaire yooyu noonu. après xam naa ñoom dañoo toog dëgg ay rumeur am na équipe yu mu bugg a France affaire yooyu noonu. après loolu moo tax ñuy profité affaire fekk man maay def championnat bu baax première division ak Lausanne. maay commencé début saison bu baax. maay commencé 3 matchs presque 2 goals ak benn assist. xam naa loolu mu sokke leen te ay match yi décisif la ay young boys lañ daan joué. ay FC Bâle affaire yooyu noonu ay match yoo xam ne ni match yu baax la quoi. après depuis match boobu laa joué mën naa 4 match laa joué ama 5 match. si lañ ma contacté. ñu ne ma dama war a dem Nice. pour def test kii ne Nice daf la bëgg a jël. parce que nga defee Nice def test après gars yi jël la. waaw ba ma demee Nice toog naa foofu une semaine avant may signé pour def ay test ay kii yëpp. mais ba nga demee Nice intégration bi méttiwul. non méttiwul parce que Nice fekkee naa fa ay nit yu baax comme ñoom Dante. ñoom Jérémy Boga ñoom Toribo. ay nit yu cool. bëgg ma ñuy cap dire comme famille la quoi foofu. ñi ñëpp dañoo bëggante quoi. di cap dire di Dante moom suñu grand mu ñuy conseil. parce que moom jeune lu bëri si milieu professionnel. est-ce que ren jii sa bilan de votre saison avec OGC Nice satisfaire na la. waaw moom mun naa kontaan naa si bu baax parce que suma première expérience la musuma ñëw France xaw ma championnat France nu mu mel. c'est normal nga adaptation dafa baax si joueur. ah comprendre mun naa joué naa Europe joué naa mais France ak yeneen championnat yi bokkul quoi. lan moo def la différence entre Hollande et Belgique France dafa physique quoi. te dafa tactique. mais aussi tamit ku nekk ak sa système de jeu la quoi. yaa comprendre ba mu fa ñëwee coach bi moo ma indi coach bi waxtaan naa moom ñëw mu indi ma si équipe bi ma def lu ma war a def mu may indi may jouer des fois du ma jouer may am frustration mais comme na ko waxee joueur tout le temps da ngay dem positivement. parce que soo demee négativement. soo demee terrain sax da ngay gaañ. te baaxul si joueur quoi. yan moment yi ngay frustré toog doo jouer naka ko doon gérer. waaw dama daan toog ma ne non suma xarit yi suma famille. bëgg nañ ma gis may joué. gars yi ñu joué yaa ngi si banc bi. dafay métti quoi sooy xalaat lu bëri mais comme na ko waxee football ak loolu ñoo ànd source de motivation yàlla moo ko dogal dañ ko war a assumer quoi. jot nga ubbi sa compte ren avec OGC Nice. non ren dugalaguma parce que lu ma joué 10 matchs la te 10 matchs yëpp ay entrant la quoi. démarré gu ma mais xam naa du ñu bàyyi saison prochaine saison bi ñëw nii rek. qu'est-ce que ça te fait nga nekk un attaquant nga joué saison lu mu dugaloo. moom laa lay wax frustré naa trop. mais comme ni ma ko waxee saison bi xam naa ne expérience la woon quoi. expérience laa daan jàng France. mais su ma duggee nii saison bi ñëw nii. loolu moo tax may entraîner tout le temps pour bañ a toog bi gën a liggéey jàpp forme nga xam ne soo demee da nga nekk en avant quoi. Aline Badara Baldé un international U17 U20 U23. Sénégal ñëpp doon ko xaar mu défendre les couleurs de l'équipe nationale du Sénégal malheureusement mu opté choix la Guinée la moo tax nga jël Guinée. non loolu moo dëgg la yombul si man quoi parce que comme noo ko waxee man Sénégal laa mos a xam quoi Sénégal laa def lépp. j'ai comme noo ko waxee U17 ñëpp U17 xam nañ ma Kawa Baldé te la Kawa. jël naa fi coupe dem nañ coupe du monde def naa fi lii ak lii yaa ngi comprendre mais comme ni ma ko waxee
damay dëgg gars yi di wax damaa yàkkamti du yàkkamti nit da am fooy toll quoi da nga xam loo bëgg a loo bëggul pour man tey même bu fekkee Nice joué ma mais lu ma indi Nice équipe bu mag la mais lu tax ma ñëw Nice parce que saison bu ma def daaw nit du nekk di jouer première division si 10 championnats Europe yi nga ne doo ko woo sélection pour nga ñëw essayer ko jëloo risque nga ne yow yaa ngi koy suivre yaa ngi comprendre. waaw gis nañu Aliou Cissé en conférence de presse mu ne la Aliou Balé c'est un gosse que je connais bien moo ngi la doon suivre est-ce que mës nga am ay contact ak moom. waaw man coach am naa ko bu baax avant may dugg jàmbaar lu ma wax dëgg bu ma duggee jàmbaar sama première nit bu ma xam si milieu football. moom la dafa ñëw ba centre bu ma la wax noonu. dañ ko invité woon foofu quoi mu ñëw ba foofu mu may conseil fekk moom nekkuloon coach. équipe nationale loolu 2012 la. 2012 time yor Jeux olympiques yi quoi. voilà merci. mooy wax ni kon xam nga fàttewu ma ko waxtaan nañ tamit téléphone quoi waxtaan naa moom téléphone mais vite fait nii di ko féliciter coupe d'Afrique bi affaire yi noonu. mais jéem ñu wax si affaire mais après loolu diggante waatoon mosoo jot coup de fil mosoo jot FM mosoo jot appel fédération appel DTN. mosuma dégg kenn mosuma woo Sénégal man su ma suyee moom ma joué Sénégal mais comme ni ma la ko waxee sama parents yi Guinée sénégalais lañu quoi. mais man Sénégal laa gën a xam. mais da nga am ay parents Guinée. waaw sama papa Guinée la. suma yaay Guinée Bissau la dégg. mais Sénégal mun naa ñoom sénégalais lañu. kon benn tànk baa ngi Guinée benn tànk baa ngi Sénégal mais Sénégal nga gën a bëgg moom moo gën a xam. waaw sa contact ak waa Guinée nu mu demee. non Guinée day ma njëkk a contacter. ma toog avant ma jël décision bi damaa waxtaan ak sama papa wax ko père maa ngi joué te Guinée coach bi contacté ma. Kaba Diawara. Kaba mu ne ma sa style de jeu daf ñu neex. te en plus dañuy seetaan sa match yi ñuy xool loo ñu mun a apporter quoi offensivement affaire yooyu noonu. pour man coach noonu nga war a def su fekkee daa am manquement sa équipe pour man da nga joueur warul toj pour nga mun ko woo. pour man loolu laay xalaat quoi équipe nationale joueur war a mun a toj pour nga woo ko parce que baisse de forme day am. ak kii day am léegi soo jëloo risque doo mën a xam joueur bi lu mu la mën a apporter. xam naa Kaba loolu la gis si man loo ma tam mu woo ma contacter ma waxtaan ak man mun na ma jëlal sa temps affaire yooyu noonu bul pressé. waxtaan ak sa waa kër. kon ba mu la wooyee yàgg na. waaw boo na ma njëkk na ma woo ñu waxtaan ma ne ko man damay wéet instant nii ba mois de mars ma ne ko damay wéet liste Sénégal. ma ne ko après liste Sénégal naa la revenir. mois de mars bu ñu joué match amical yi France. depuis boobu laa gëj dégg. dimanche laa joué sama dernier match championnat France. ñu naan ak Lille. lundi laa amoon vol pour ñëw Sénégal. lundi fekkee ma aéroport Kaba woo mu ne ma liste bi ngoon lay génn yaa ngi si liste bi noonu la fa demee. liste bi ngoon ngay génn yaa ngi ci liste bi noonu comme ni ma la ko waxee nii noonu la fa demee. yaa ngi ci liste léegi ba mu la waxee loolu yow lan nga def. waaw mun naa dama première fois ba mu waxee dama nga choqué quoi. waaw damaa jaaxle après mais dama ne lu baax la parce que man waxtaan naa moom te waxtaan naa adjoint ma ne leen mois de mars su passé. woo ñu ma si liste bi man jox naa leen suma faveur. liste bi ngoon lay génn yaa ngi ci liste bi waaw. nga kontaan quoi. waaw dama kontaan parce que Guinée comme ni ma la wax suma côté pap foofu la. ba ma waxtaanee sama pap mu ne ma defal yow loo xalaat rek. ma ne ko père man toog naa 4 jours di xalaat loolu yëpp affaire yooyu noonu mais xam naa ne opté naa pour dem jouer Guinée. li la dal nii moo ngi dal say morom yu bëri ay say morom yoo xam te ne joué ngeen ay sélection et international U17 U23 actuellement ñoo ngi dem ñii ñoo ngi dem Mauritanie ñii ñoo ngi dem Guinée est-ce que nekkul gâchis ay jeunes talents yoo xamante ni ñoo ngi bay seen waar en Europe tey jii suñu yeneen dëkk yi di leen jël. non pour man Sénégal équipe joueurs yi am doo mën a ñëpp mën nañu jouer équipe nationale. comme ni ñu ko nekk grenier bi talent bi dañoo bëri joueur trop mais affaire du yàkkamte ñu bëri dañu fooy yàkkamti la. mais football daa am fu mu commencé. football 22 ans 23 ans. soo amul sélection 25 ans soo amee sélection tardement la si yow parce que amul sens. amul benn sens parce que 4 ans rek ngay defaat sélection pare nga. gars yi dañ lay commencé fàtte. mais pour man à base de joueurs 20 ans ñoom Mbappé 20 ans la ñu joué ay coupe du monde lu tax ñun Afrique mu ñu joué loo ay boy 20 ans jox leen confiance jox leen lépp pour ñu mun a
indil dara. loolu dafay defar sa football Sénégal parce que dañu ne xoolal tey Mbappé ñu koy ne Mbappé 20 ans joué coupe du monde jël coupe du monde dafa nice. ñi xale boo gis day bëgg a Mbappé. mais loolu pour man Sénégal loolu moo leen dese quoi am ñu. culture boobu quoi amuñu culture boo xam ne dañuy am fit jeu loo xale quoi mais ñu koy commencé nañ ko jouer comme ñoom Pa Matar suma gars yi ñoom Lamine Camara yaa ngi gis Bamba Dieng waaw ay ñoom Bamba affaire yooyu noonu mais il faut que ñu koy def lu bëri du ay benn wala ñaar dañu war a jël ay jeunes joueurs yi parce que grand yi wax dëgg fa yàlla 2 ans am na 3 ans pare nañ dañuy bàyyi quoi pour man instant yi nii avant kii ngay tante match yi amul danger nga génne grand yi nga mel ñu noppalu nga indi booy même su fekkee benn match comme cas match amical yooyu ñaari match amicaux yi amoon en France nga def match amical nga indi booy pour préparer leen au moins sa booy soo leen indee même du fekkee match danger mais soo leen indee ñu nekk foofu kese après suñu dellootee seen club day tax ñu gën a yokkul liggéey ñu ne ñun de coach def nañu confiance te woo nañ il faut que ñu def tout pour ñu jouer fii ak ngay tàggatoo avec les amis internationaux man lu ma leen di wax suma Sénégal suma dëkk la Guinée suma dëkk la man maa leen di wax c'est la même famille Sénégal Guinée même famille la kenn bu mu xuloo kenn bu ma xee man seen doom la comme ni ma nekkee Guinée Sénégal la man maa jërëjëf ñëpp jaajëf Aliou merci beaucoup pour votre disponibilité. Coach, vous pouvez vous présenter? Ok, alors c'est Moussa Youssef, coach Moussa Youssef. Je suis le préparateur physique de Aliou Baldé et plusieurs jeunes internationaux sénégalais ici. Et donc avec Aliou Baldé, bon, on a démarré la préparation physique il y a 2 jours. Et il doit aller en regroupement là au Maroc, donc on n'est pas assez rentré vraiment dans le vif du sujet. Mais bon, Aliou Baldé, c'est quelqu'un de court de taille et pas très costaud. Donc on doit plus bosser sur sa vivacité, sur sa rapidité et sur sa précision au niveau des cages. Donc Aliou, il est vraiment déjà très performant. Donc si on l'a appelé en Conakry, c'est qu'il est talentueux. Et surtout sur ce qu'on bosse, c'est ses appuis. Voilà, les appuis surtout. Changement de direction, ses contrôles orientés, mais pas trop, sur 2 touches, 3 touches grand maximum. Pourquoi vous avez mis idée sur cet aspect? Baldé, il doit être plus réactif. Aujourd'hui, on cherche plus quelqu'un qui est polyvalent sur le plan football. Ça veut dire qu'on doit le voir un peu partout sur le terrain. Contrôle, passe. Et c'est ça que je cherche chez lui, c'est qu'il améliore plus sa rapidité. Ouais. Bon, plus amélioré, je dirais qu'il doit prendre un peu en muscle. Et ça va l'aider sur ses appuis, ça va l'aider sur ses duels. Et je pense que c'est surtout sur ça qu'on peut améliorer. Un peu sur son fond, sur son cardio, mais ça c'est un travail à part qu'on pourra... Mais un gâchis pour le Sénégal, un joueur comme Aliou Baldé, on le perd. C'est un grand gâchis. Parce que, comme j'en ai parlé avec beaucoup de personnes en France, j'ai des contacts là-bas, ils sont avancés par rapport à nous. Ils sont toujours en Europe, ils sont toujours avancés par rapport à nous. Ça veut dire qu'une personne qui joue en France, en Ligue 1, on ne peut pas passer à côté. Surtout son niveau de jeu, surtout s'il est titulaire. Là, on peut pas laisser passer un joueur comme ça. C'est une personne où on vient, on doit s'adapter à lui. Il vient, on va pas repartir à zéro pour travailler telle technique. Il a ses techniques déjà. On travaille juste pour les améliorer, pour aller encore plus fort que lui. Qu'en pensez-vous du bilan de la saison de Aliou Baldé avec OGC Nice? Bon, la saison de Aliou, elle a été un peu mitigée. Ouais, un peu mitigée, on va dire ça comme ça. Mais en fin de saison, il a été là, il a été présent. Bon, après, c'est dommage, il aurait pu passer les barrages de la Ligue des Champions, mais ils ont perdu contre Paris. Donc c'est ça qui a fait qu'il est descendu et qu'ils vont rester malheureusement en Europe. Un conseil pour Aliou? Pour Aliou, c'est de suivre son cœur, quoi. Malheureusement, nous, comme je vous ai dit, on a perdu une grande pépite pour le Sénégal et on a besoin d'une personne comme ça. Moi, je le compare à... Bon,
ça, on va pas aller trop loin, mais Lassana Diarra, je le vois un peu comme un Aliou Baldé. Comme Aliou Baldé, Lassana Comme Diarra. Aliou Baldé, ouais. Donc voilà, moi ce que je peux dire à Aliou, c'est qu'il continue comme ça, qu'il ne lâche rien, qu'il ne perd pas espoir, qu'on soit sélectionné ou pas sélectionné, qu'il continue. C'est comme pour Benzema. Il n'a pas été sélectionné plusieurs fois, mais à la fin, ça aboutit à un ballon Ça d'or. aboutit. Donc voilà, qu'il ne lâche rien, qu'il continue comme ça. Et je suis sûr que ça ne s'arrêtera pas à Nice. Ça va aller beaucoup plus loin, Inch'Allah. Merci beaucoup, coach. Merci à vous. Oui.